jàng ya tas benn 10 000 romb nii di naaw asalaamaaleykum bi day gaaw kuy tari faate sax boo def nag faate lay def rek te 11 prévenance maa ngi naan bu fekkoon day neexal sax nan bismillahi rahmaani rahim 10 ñaari 10 000 yu romb di naaw di dox nii ci jàkk ci jaada ba da ngay gis waa ji léegi mu ko bu ne bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin yawmi din yàgg na si na siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim ma doon daal amin asalaamaaleykum rek daw billahi ñoom ñëpp dañuy naaw kan ku tasaare 10 000 yi ku nekk di dugal sa poos barke alxuraan mbiru yàlla yi xamuñu lu ci récité lañ ci xam récité lu lay woon ne xamuñu ci sax danga gis kan nga gis mu Sénégal muy jàng di jooy am na saar yoo xam ni boo xamee sens bi l'essence la quintessence saar bi boo koy jàng da ngay mun nga jooy sa xol day sedd wala sa xol day da ngay am yërmande fu yàlla di menacer fenkat yi di menacer ñuy calomnier di menacer doomu aadama yi di leen menacer yoo xam ne ngay jàng soorat yi sa yaram di daw ngay jooy na man mbaa bokkuma ci mbaa yàlla duma ci boole ay waay man lan laa war a wax man yow yàlla di menacer nga xam mais yow gars yi sama genre gi leen de ay njàngum gumba récité rek la ñuy koo xam ne man moo tax nit naan ma yow ban saar ngay ma la nokk ta xaj yow saar yi ngay wax yow buñ duggoon ci biir sax mënoo ko toj mënoo toj